Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Bougane Gueye Dany gannaaw démb bi ñu ko invité ci émission Faram Facce mu génn di wax ay waxu dof ndax Bougane Gueye Dany nee na gannaaw bi ko Pape Ngagne Ndiaye laajtee ci deuxième tour bi nga xam ne ni waxoon na ko ci élection yi nee na moom waxul woon bu ñu demee deuxième tour mais def ne en cas de deuxième tour toog na tamit ñu laaj ko ci li jëm ci saak bi nga xam ne nii deuxième dame bu président de la république Bassirou Diomaye Faye yoroon na ko bu muy dem France Bougane Gueye Dany génn ci def ci live mais tamit bi ko ci Pape Ngagne Ndiaye laajee Bougane Gueye Dany tontu ko dara lu leer dafa nekk di wax ay wax yu dof di wërantu dem ba naan monturam bi mu yor mën na jënd kër. mais maa ngi dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi. sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mu am ci ñoo xam ne ay anti système la ñu woon comme man am ci ñoo xam ne si seen programme méngoo na ak ñun suñu gis-gis ma jël décision. ne waa gëm sa bopp kenn ku nekk ci yéen tànn leen ki dal seen xel ci opposition bi. d'accord ngeen ànd ak moom. yow nga xaar deuxième tour. li ma wax aussi dafa leer. yow nga xaar waaw d'accord ma ne li ma wax aussi allez-y. yow nga xaar deuxième tour Ousmane Sonko. ba léegi man ma ñëw rek. Ousmane Sonko ci boppam. ci conférence hôtel Azalaï boobu. demal nga dégluwaat li mu wax dafa ne. xam nga nit ñi ce qui est grave dans ce pays c'est que il y a une vague de manipulation bu nekk sur les réseaux sociaux. et nit ñi loolu rek la ñuy topp Ousmane Sonko ci hôtel Azalaï dafa ne am na ñoo xam ne ñu ngi werante naan lu tax ñu nangu waxtaan ba génn. bu ñu nekkoon ci biir kaso bi boo moytuwul am na ñoo xam ne bu ñu jëlee pouvoir bi ñun ci kaso bi la ñuy dee. waaw est-ce que kooku yaakaaroon na ne dina jàll premier tour ne moom ndeyu mbi gi moo mën a am xel ñaar ci jàllam premier tour mais man ci vidéo bi ma def demal nga dégluwaat ko li ma wax dafa leer. dama ne en cas de deuxième tour en cas ki xalaat ne deuxième tour mën naa am mais jàpp na ne premier tour mën na faa yam. maa ngi libéré bépp militant bu gëm sa bopp fu waay nekk fu la neex candidat bi gën a dal sa xel demal nga voter ko suñu taxawaay nag ci opposition suñu taxawaay ci xeex li fi nekk mësta soppiku bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat. Karim Wade 2 jours avant l'élection xoolal poste bi mu def dafa ne waxtaan naa ak Khalifa Sall mais jàpp leen ne le deuxième tour est inéluctable c'est pour reprendre ces mots. waaw ndem ñoom kàngam yooyu ñoo mën a projeté wu ci deuxième tour kon bëgg téye ci sama deuxième tour ba ma waxoon ne en cas de deuxième tour xëy na mauvaise foi la ci ñenn ñi rek mais li ma gëm man li am solo mooy demuñu deuxième tour mais coow li bari na lool. léegi mauvaise foi la ci ñenn ñi. mais yow ci yow. calcul. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. da nga wax ni état c'est du sérieux. tout à fait opposition aussi c'est du sérieux. absolument est-ce que sérieux mooy première dame yor sac nga def ci live di ko aborder. est-ce que loolu ci galanterie ak ci nangam est-ce que yaakaar nga ni loolu c'est du sérieux. Pape. saagu jigéen sac. est-ce que jàpp nga ni loolu c'est du sérieux aussi est-ce que lu sérieux la. boo ma mayee ma tontu la. xam nga xel mu sàkk. lan nga bëgg wax ci xel mu sàkk. maa ngi ñëw xel mu sàkk mooy ku esprit bu étroit. waaw da nga may rek. parce que xam naa fi wax jooju jógee. moo tax ma ne la xel mu sàkk. xel mu étroit. mooy xalaat ci sàkk bi di ko jëmee foofu. man xawma première dame mais statut première dame moo ma intéressé su ma taxawaay man ci entrepreneur bi ma doon ci réew mi
bu ma xoolee première dame wala ma xool Bassirou Diomaye Faye li may gis ci moom mooy statut ambassadeur bi nekk ci moom li ma gis ci moom mooy statut ambassadeur bi mu war a nekk pour jaay liggéey bi ñuy def ci Sénégal parce que dañu am ay doomu Sénégal yoo xam ne ci maroquinerie dañuy def liggéey bu am solo du ma tudd seen tur pour bañ a def publicité mais jàpp naa ne ñooñu dañu leen war a dooleel parce que ñi nga xam ne ñooy suñuy ambassadeur par rapport ak yow ci valeur bi nga gën a ñëw. maa ngi ñëw ci valeur sac bi nga ñëw prix bi ak yooyu. waaw maa ngi ñëw yow tamit ci loolu nga ñëw. bu fekkonte ni da nga ñëw ci consommer local bi loolu yaakaar naa ni coow du ci am. je dis encore une fois. waaw boo bàyyee xel li may wax. c'est là où c'est important. nee naa la moi je suis un entrepreneur. li may gis xawma la première dame nu mu tudd. xaw ma ko da nga ko war a xam nag. non xaw ma nu mu tudd. mais da nga ko war a xam. incha allah danaa ko xam. xëy na li mu teel a li mu teel a ñëw. li mu ñëw yàggut moo tax xaw ma turam. mais bu fi yàggee incha allah danaa ko xam. xaw ma nu mu tudd mais statut am moo ma intéressé. naka la ñu mun a def ba moom mu nekk porte étendard le made in Galsen. mais boo ko abordé woon noonu. maa ngi ñëw moo tax ma ne la. moo tax ma ne waaw moo tax ma ne. faw nit ki am xel mu tuut. non faw nit ki am xel mu tuut pour yamale ko ca loolu parce que la ñu doon wax 7 minutes la ñu wax 7 minutes la ma jàpp ne man njëg ga ñu ca def jot jaadu woon na xam nga tey man boo ma xoolee. man ci suma jëmm montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër mais sama alal la man maa ko moom man wootewu ma souverainisme wootewu ma ne nañu yaxanal alalu réew mi moo tax ma ne leen il serait important par rapport ak ñoom logique bi ñu nekk mais quand tu vois le président de la République habillé en costume africain mais c'est joli et ça vend suñu liggéeyu doomu réew. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany yëkkati woon na ko ci bi ñuy waaj a jëm ci élection yi ak kàddu yi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany yëkkati na ko démb. mu doon ñaari kàddu yi nga xam ne nii benn méngowu ci moromam ndax Bougane Gueye Dany avant ñu doon dem ci élection yi dafa génnoon def déclaration comme ni ñu ko seetaanee ci vidéo bi ne bu ñu demee deuxième tour lay wax ku muy jàppale ne yeewi na ñi nga xam ne nii mooy militant gëm sa bopp yi ñu dem woteel ku leen neex Bougane Gueye Dany démb bi ñu ko laajee bi ko Pape Ngagne Ndiaye laajee ci émission Faram Facce def ne en cas de deuxième tour la waxoon nee na waxul woon bu ñu demee deuxième tour mu doon ay meew yi neen ndax gis nañ ko ci vidéo bi Bougane Gueye Dany daf ne woon bu ñu demee deuxième tour li ci gën a jaaxal nit yi mooy Bougane Gueye Dany Pape Ngagne Ndiaye bi mu ko laajee li jëm ci wàllu saak bi nga xam ne nii moom la soxna yi njiitu réew bi di président Bassirou Diomaye Faye yoroon ba Bougane Gueye Dany génnoon defaloon ko fi live di wax ne saak bi xaalis bu bari lay jar te loolu dara du ci dëgg ñu gis na ne Pape Ngagne Ndiaye bi mu ko laajee ci question boobu noonu Bougane Gueye Dany dafa nekk di wiiri ba léegi tontu ko fi dem ba naan montre bi nga xam ne nii moom la yor mën na jënd kër. yow bu nekkee montre bi nga yor mën na jënd kër da nga am ay problème mu impôt problème mu fay impôt jëlal montre bi nga dem banque nga tayle ko fa ñu jox la xaalis nga mottali ci fay say impôt. Bougane Gueye Dany lii dafay wane ne kii dafa am problème mu bopp ndax ay wax yi dof kese la fi doon wax ci émission bi waxu fi dara lu nga xam ne nii mooy lu leer day jël fii cofee dem fii dugg fii génn fii Bougane Gueye Dany yow wéeroo demal nga tooge ji politique xamoo ci dara maîtriser woo politique bu ñu waxee dara ñu laajaat la ci nga dem waxaat leneen yow doo jóge ci vaar chaque jour say moroomu doom nekk di la vaar demal nga tooge ji te nga gérer say entreprise moo gën ci yow mais nit koo xam ne nii meew rek ngay def lépp loo xam ne nii wax nga ko ay meew yi kese la bu ñu demee ba ci biir ba xoolaat ko ay vaar ngay mujjee sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.